loolu ak lii xew léegi muy saa boo jógee di dem tribunal di àtte ji di fa àtte wuy la ngay jëkk lijjanti mooy ndax am nga fa mbokk ndax xam nga fa kenn ndax am nga fa nangam bu fekkoon dëgg a ngi dox jërul nga fay am mbokk jërul nga fay am xarit jërul nga fay am kenn koo amal relation dëgg moom dëggug yàlla la te kuñ teg ci béréb ku ne di la ko àtte la nga ko war a àtte. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziare yéen ñiy topp seen chaîne bii di HDP et religion comme ni ngeen ko dégloo ci introduction bi tey nag ñu ñëw indil leen waxtaan bu am solo ànd ceeg Serigne Bassirou Mbacké Khelcom waxtaan bi nag mi ngi jëm ci wàllum justice di wàllum yoon ak wàllum àtte ku ne xam ne nag suñu réew yi moom wàllum yoon xaw na fee doy waar lool kon ñu bañ a guddal wax ji ñu bàyyi Serigne Bassirou mu jublu si waxtaan bi Serigne Bassirou Mbacké bismillah. leer na muy am yéene ju rafet ba tax mu ànd ak kilifa gi fas yéene àtte te bu boobaa it bu dëgg ñëwee bu dalee ci kaw kilifa gi sax danga war a àtte lay dëgg loolu moom lu ñu war a jàngat la damaa xamul nag jamono bi ñu toll nii dana neex a jàngatam dit wala boog bu ñu ko jàngatee it ñu bari day romb ci seen nopp mu róoral kilaam waaye duñ ko faale ngir am na leneen lu leen gën a ñor lu dul loolu waaye nag ab jullit war na bàyyi xel diggante ak borom te sunu borom day wax yi woon ne Daawuda ni ko yaa Daawudu inna ja'alnaaka xalifatan fil ardi fahkum bayna annaasi bil haqqi wala tattabi'il hawa fa yudillaka an sabilillah sunu borom dafa wax Daawuda ne ko dama laa def ngay ab xalifa ci kaw suuf bëgg ngay àtte nit ñi ci ak dëgg te bañ a topp sa bànneex ndax boo toppee sa bànneex dana la wàccee yoonu yàlla te ku wàcc yoonu yàlla danga am mbugal mu tar ëllëg ngir li nga fàtte bis penc kon mu mel ni bari na lu nit di def ci li suñ borom di bañ waaye bu xooloon xolam dana gis ni ak ngëm a fa nekkut ndax li suñ borom wax mooy inna alladina yadilluna an sabilillahi lahum adabun shadidun bima nasu yawmal xisaab ñi nga xam ne dañuy wàcc yoonu yàlla mbugal mu tara ngi leen di xaar ëllëg ngir fàtte giñ fàtte bisub réglage boobu kon bari na lu nit di def lu nit mën a def te fekk bu làmbee xolam dafa dul fekk ak ngëm moo tax man loolee mu def moo tax nit ki war nay segg boppam di xool xolam ba xam ndax ngëm gi mu woote ndax wér na wala wér ndax ak ngëm mënees na ko wax waaye nag neexute jëf nag islaam lañuy jëf waaye imaan ci xol lay nekk léegi nit ki li nekk ci ab xolam fokk mooy feeñ ci ay cëram loolu lii la Cheikh Sidi waxoon Sëriñ Tuubaa ni ko waxat tibtumu jahran wa tibtum sariratan ni ko baax nga ci kaw baax nga ci biir mu mel ni baaxuk biir fuñ ko mën a xame dañ koo laaj ne ko fuñ ko mën a xame mun ni wa kullu inaa in billadi fiihi yarshahu ndab lu ne la nekk ci biiram képp la mën a sepp moo tax nit mën naa waxee ak ngëm waaye bu demee bay jëf dana jëf lu dàqonte ak lam wax nit ku ne lam gëm rek lay def te it ñu fàttaliku ci aaya bi yonente bi sallallahu alayhi bi yàlla wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko inna anzalna ilayka alkitaaba bil haqqi li taxkuma bayna annaasi bima araka allah ni ko alquran ji dama ko wàccee ngir bëgg ngay àtte nit ñi ci li nga gis li la suñu borom won wala takun lil xaa'inina xasiman aaya boobu mi ngi wàcce woon ci munaasaba bu yéeme nii muy ñi ñuy wax banu ubayriq ku ñuy wax Tu'ma ibnu ubayriq moom moo sàccoon ba noppi tuumaal ko ab yahud yi booba li ñuy bañ yonente bi ak li ñuy complot contre ko ak li ñuy yàq diina ji teewul bi àtte bi ñëwee dafa dal ca kaw ñooñee tuddoo ni ay jullit lañ ba noppi def loo xam ne dañ koo tuumaal ay yéefar yoo xam ne dañoo contre kon loolu ba tey lu mat di bàyyi xel la mooy nit ki bu fekkee yàlla dafa nekk ci xolam àtte bi muy àtte bu dana wuute loolu ak lii xew léegi muy saa boo jógee di dem tribunal di àtte ji di fa àtte wuy la ngay jëkk lijjanti mooy ndax am nga fa mbokk ndax xam nga fa kenn ndax am nga fa nangam bu fekkoon dëgg a ngi dox jërul nga fay am mbokk jërul nga fay amub xarit jërul nga fay am kenn koo amal relation dëgg moom dëggug yàlla la te kuñ teg ci béréb ku ne di la ko àtte la nga ko war a àtte loolu war nañ koy jàngat bu baax surtout jamono bi ñu toll nii nga xam ni daanaka ak maandute dafa manqué ba ku jóg di dem ca police ba boo fa amul mbokk yaa ngi jàq
boo jógee dem gendarmerie boo fa amul mbokk yaa ngi jàq boo jógee dem tribunal boo fa amul mbokk mbaa loxo bu gudd fokk rek nga wut intervention loolu lépp nag war nañoo jàngat jéem koo faxas di ko jéem a raxas di ko jéem a dindi ci sunuy xol ak ci sunuy xel ndax diina lay tekki la dul diina it nag leneen képp lay daal di mën a tekki yonente bi yàlla wax ni ko wala takun lil xaa'iniina xasiiman ndax dañ koo xawoon a joomloo ba mu xas ña wax ni kii moo sàcc suñu alal mu xaw a dal ci seen kaw ni leen yéen ñii di ay jullit yu baax ñu ñuy wax ci ñoom ak mbaax ngeen di leen tuumaal lu mel nii ba mu dalee ci seen kaw bañ dem féete jeeg yàlla suñu borom moo wàccee aayab alxuraan ni ko ñii nga xam ne ay warkat lañ bu leen défendrati kon ba tey loolu avocat bi jóg moom itam di aar ay nit na bàyyi xel li muy def war naa mën a liggéey yàlla ci métier moomu ndax bu fekkee ne léegi ki am dëgg lay xam ne moo am dëgg mu jàppale ko ci dëggam goog yi loolu suñu borom dana ko ci fay aw yow waaye nag li ñu xamut ni mooy fen wu leer nañ ñi woo xam ne wóor na leen lii du dëgg ba noppi nga di ko défendre loolu yi moo dëppawul ak diine te moom la yàlla waxoon yonent ni ko wala takun lil xaa'iniina xasiiman loolu kon ñu jàngate ko ci Maam Mor Anta Sali li tax ñëpp yi daw mooy danse boobu yi moo tax ñëpp di daw ab àtte moom nag dafa xool ba gis ni bu ñëpp dawee kenn nanguwut a jaxasoog buur yi di leen àtteel ginnaaw dañ laa woo doy loola ni la kaay nga àtteel nu ci dëgg kaay nga àtteel nu ci diine la ci am solo mooy nga xool sa bopp yow bu fekkee wujji gi nga wujji lépp dëgg la àtte diine képp moo la tax a jóg ak teg nit ñi ci aw yoon loolu bu boobaa day farata ci yow sax nga wujji Maam Mor nag dafa xool jaxasoo gi gën a doon njariñul jullit yi ci ñàkk gee jaxasoo moo tax mu nangoo jaxasoo ak ñoom ngir di àtte ci dëgg googu te loolu mboolem béréb yim jaar ci wàllu àtte feeñal na ko ca muy digganteem ak Lat Joor ci boppam ak digganteem ak nit ñi ndax ba ci gën a fés muy xareb Samba Sadio rek bi Lat Joor jàppee gañee Ahmadou Cheikhou ba jël alal ja séddale ko jàpp ni léegi dañ ko war a séddale ngir ñu bari ci borom xam-xam yi jamono boobu dañuy iftaa mooy ni kii dafa woote ak nubuwa kon buñ nangoo ci moom alal sañes na ko lekk waaye Maam Mor Anta Sali nangu wutoon dafa wax ni déedéet lii fitna la ju dox diggante ñaari jullit te loolu kenn amul droit jële ci ay alal di ko lekk moom naka jekk dafa opposé taxawaay ba mu taxawoon nit moom la sëriñ bi taxawe ba muy fés ba mu di ci am jafe-jafe ak Lat Joor ginnaaw Maam Mor Anta Sali mooy mbokkum Lat Joor moom mi ñëwoon jëbbalu si ci moom ñu di ko wax Birima Koddu sëriñ bi daf ko wax ne ko bokk na ci sarti tuub lépp loo jële woon ca alal ci xareb Samba Sadio boobu da nga koy delloo ndax du alal ju lew du diggante jullit ko bu yéefar ba tax ngeen war cee mën a jëlee alal di ko lekk ba mu ko delloo nag loolu moo leen moo indi jafe-jafe tàmbulee indi jafe-jafe diggante sëriñ bi ak Lat Joor waaye Maam Mor Anta Sali moo jëkkoon a lànk àtte boobu ndax xareb Samba Sadio ba ko Lat Joor di xare ma nga jógee Saalum ñëw ci futuhaat yooyu mu doon def ci la bokkoon